Modou Maram salaamaaleykum Modou. waaleykum salaam waaw. kii wala du Modou Maram. waaw moom la waaw. yow yaa waxoon ne démb amoo courant booy chargé téléphone bi noonu dafa chargé wala ba nga yóbbante woon dëkk yu mag yi. dëkk yu mag yi mooy lan. maanaam ndax ba nga yóbbante woon kay Mor ñu chargé la téléphone dégg nga wax ne fan yii fa nga am problème mu courant. courant bu ñàkk moom li doo kay war a ciise courant bu ñàkkee kay war a ciise ca. waaye déedéet boo déggee maa wax xam nga tey bu dee dëkk kii mën ngaa ñàkk courant nga yóbbante si dëkk ci taaxe ñu chargé loolu moo tax ma laay wax loolu. waaw ñun ñàkkuñ courant bee paana loolu kay bu paane ñi ko bokk di fa ñoo paan muñ rek. waaw d' accord na kon daa man dama yaakaar ne mel ni fi nga dëkk mel ni fi nga dëkk xanaa boo gisee lamp xarjata la. wala waaw d' accord na Modou démb de xam na noo waxee man ñu bëri ñu ngi koy naqaru de baat yu nga jëfandikoo ñu bëri ak maay woo de te dama am ñu ne sama gannaaw dañ ko gën a naqarlu ndax tey jii soo ko boobu daan la wax lu gën a naqari loolu démb li déedéet ñu bëri woo nañ ma fu ne ñu ngi naqaru kàddu yi de waaw ma ne dañ leen gën a naqari ndax danaa romb foofu ak yow na ngeen def sant yàlla mbaa yéen a si jàmm naka yi tey alhamdulilah ma ne naam ndax Saalum fa nekk ñaar wala yàlla dafa nekk ay man de fa am ñoo woote am na ñuy jiyaat am ñuy jéegu yéen fi ngeen toll ñun fi ñu toll la ma la waxoon démb mooy waxuma la ko yow day ñàkk a jëm na ma ko laajaat déedéet déglu ma wax la dama ne damay laajte ndax dama ne Saalum moo nekk ay waaw man ne li ngay laajte laa ne li ngay laajte laa la waxalu te daa la ci wax loolu naqari Modou diina la de laajte la ñuy wax de damay laajte ndax dafa am ñu ma woo am ñoo xam ne ñu ngay ji xam na ñuy ji am ñoo xam ne jiyoguñ ma lay laaj man faa la laaj Modou loolu yomb na de yéen fi ngeen si toll ndax fa ngeen di jiyaat wala jiyaatu leen yow boo toll ma ne maa la ci waxu dara laa ci wax xanaa loolu leer na waaw loolu de leer na moom waaye dafa am ñoo xam ne dañ maa wone dañuy jam ñuy jiyaat yéen mbaa yéen a ngi jiyaat yi waaw loolu ñoom la concerné ñoom yéen fi ngeen féetee yéen si nawet bi ma ne ma ne fan ngeen féetee si nawet bi yéen fan ngeen féetee suñu féetee ci la si nawet bi fan ngeen féetee ainsi ñu toll yéen a ngi jiyaat wala jiyaatu leen ndax dafa am ñu ma wax ne ma ñoom lañ ci xaama ci dara waaw moom dañuy waxtaane xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo farwal lañ farwal na yàlla waxtaanuma yow ci loolu waxoon naa la ko waxtaanuma yow loolu waaw xam nga dafa am ñu faroon xam nga faro dafa bokkoon si ma waxoon na nañ ko bàyyi waxoon naa la ne waxi ne ba ma ci boobu wax daana këmmal baat boobu la gars yi di bañ a dégg de baat bi ngay jëfandikoo noonu dañ ko dégg nag daana këmmal de waaw d' accord taw bi mbaa réy na foofu noonu taw bi réyul noonu de kon yàqu-yàqu yi bëriwul foofu waaw yàqu na de am na place yu yàqu de waaw de xam nga Modou dama lay laaj rek ndax bu njëkk taw première taw yàgg naa dégg ñu ne xëdd baay diw ba dem na yàgg naa dégg ñu ne sàkkatu baay diw ba dem na wala nangam damay laaj moo tax ma ne yàqu-yàqu yi bëriwul man lépp lu Modou man Saalum laa dëkk damay bay lépp lu ma la laaj rek dafa amoon ma lay laaj man du ma la laaj loo xam ne mosuma ko gis loolu fa nga koy laaj ñu faree yow waaye du tee ñu Modou foo dëkk xanaa ñëwoo Saalum wala Saalum ñaar la maa ngi fi kay waaw yow première taw ngeen mos noonu est-ce que lan dal na kal lan dal na kay allo ma ne allo ma ne lan dal na kay laa waaw dama ne première taw xam na ñu ma wax xam na ñuy ji gerte xam na ñuy jaay yéen ngeen ne da ngeen mos tuuti ma ne ndax loolu dal na kal wóor na lan wóor na ma ne ndax nawet fa nga gi nit ñi yëpp dara ji loolu laa wax na nawet nit ñi fa ngeen dagandoor loolu yàlla bidéo noonu ñëpp te loolu mënul nekk yàlla bidéo waaye doo sa mekk gi yow te dimbala ñu léeg-léeg lu ko gën a yow dama laaj ndax yéen dama ne ndax dal na kal laa wax Modou baax na ñu leen di jàmm ndax yooyu moom boo sa kaso ba dugg rek wax këppee mooy gën a yomb baax na ñu leen di jàmm waaye ma ne soxla leen surga soxlawuñ dara soxlawuñ dara laa wax nawet bi bu dee nar a nii la nar a continuer moo wax dëgg yàlla ñu ànd ak man dañ ma ne waaw Modou noo gisee Babary Touré mool bi moolaat téere bi noo gisee Babary Touré dégguma ma ne Babary Touré noo ko gisee téere bu mu moolaat téere bu mu def benn audio noo ko gisee benn daan man gisuma ko dégguma déglu maa ngi la ko envoyé léegi maa ngi la envoyé audio bi maa ngi la ko envoyé yoruma connexion déedéet yow connexion fa nga ko war a am waroo ñàkk connexion yow fa nga war a am connexion incha allah rabbi yoruma connexion de waaw danaa woo mbokk taalibe magi daara ji man lu ma seq yow bay magi daara ji booy may kay mayal rek waaw man waxuma la yow si daara ji nga bokk xam nga Modou mbir mi naj dama lay wax rek moom loolu moom dama la koy wax rek junne ma jëm sa wécc
man danaa wax magi daara ji loolu kenn laa wax magi daara ji. waaw dama sequt ak yow daara ak taalibe ba nga naan magi daara ji. man waxuma ne yow yaay taalibe bi de waxuma ne yaay taalibe bi de Modou baax na waay léegi am na yow yéen wax daanaka nii dañ laa dëkkal foofu kii yooyu baax na waay Modou madame salaamaaleykum Modou. waaleykum salaam waaw. si wala du Modou madame. waaw moom la waaw. yow yaa waxoon ne démb amoo courant booy chargé téléphone bi noo def ba chargé wala ba nga yóbbante woon dëkk yu mag yi. dëkk yu mag yi mooy lan. maanaam ndax ba nga yóbbante woon kay mor ñu chargé la téléphone dégg nga wax ne fan yii fa nga am problème mu courant. courant bu ñàkk moom li doo kay war a ciise courant bu ñàkkee kay war a ciise kenn. waaye déedéet boo déggee ma wax loolu xam nga tey bu dee dëkk kii mën ngaa ñàkk courant nga yóbbante si dëkk taaxe ñu chargé loolu moo tax ma laay wax loolu. waaw ñun ñàkkuñ courant bee paana loolu kay bu paane ñi ko bokk di fa ñoo paan muñ rek. waaw d'accord na kon daa man dama yaakaar ne mel ni fi nga dëkk xanaa boo gisee lamp xarjata la. wala waaw d'accord na Modou démb de xam na noo waxee man ñu bëri ñu ngi koy naqaru de baat yu nga jëfandikoo ñu bëri maay woo de te dama am ñu ne sama gannaaw dañ ko gën a naqarlu ndax tey jii soo ko boo daan wax lu gën a naqari loo démb li déedéet ñu bëri woo nañ ma fu ne ñu ngi naqaru kàddu yi de waaw ma ne dañ leen gën a naqari ndax danaa romb foofu ak yow na ngeen def sant yàlla mbaa yéen a si jàmm naka yi tey alhamdulilah ma ne naam ndax saa fa nekk ñaar wala yàlla dafa nekk ay man de fa am ñoo woote am na ñuy jiyaat am ñuy jéegu yéen fi ngeen toll ñun fi ñu toll la ma la waxoon démb mooy waxuma la ko neex day ñàkk a jëm na ma ko laajaat déedéet déglu ma wax la damay laajte ndax dama ne Saloum moo nekk ay